occuper lépp territoire yëpp nit du am fu mu jaar mais dëgg la nit nga gëm sa bopp xam nga faayet quoi loolu bañuma ko mais nag nga am foo koy teg teg ko ci yoon quoi dëgg ñu ñëpp ko bokk xam nga lu ko waral waaw wala boobu mooy naka jàmm ni gaay mooy naas gaan sama xaalis la maa ko moom non man li ngay wax ak li may wax du benn boo ma yoraloon 100 millions jox ma 999 millions danga may jox sama 1 million non booy wax ji bu yeggee fii waaw xaaral lu ko baax waaw dama may ma toog fii borom butigu mbagg boo gis boo xaree xol ba magasin nga ci gis loolu moom dëgg la moom mais sa waay tey sawarul dara gaan foo yoon tey sama xarit sawar gars yi xam nga dafa sawar de xam nga waaye na tamit xam nga grand Mbaye Niang moom yóbbu woon Sandia tey quoi ma day fa du journée 2000 gars waaw ma xaw a sonal quoi tey kaay mooy jënd naanaa ji booy maa ngi doon gëm waxu olof yi quoi xam nga lu olof naan loo bari la romb loo moom waaw loolu dëgg la booy tey laa gis ñaari mbir yu ma yéem booy tey laa gis 4-4 boo xam ne yaakaaroon naa ni ku ma ne woon am na fi du ma ko gëm fekk tey moom maa ci teg sama bët 4-4 bi mel na 4-4 bi baar amu ko lépp ay bouton ngay bës booy xoolal te man xoolal benn instant waa ji mu ngi bës benn bouton oto bi di avancé di arrière te xoolal ba mu soxlaa café dafa bës bouton rek café génn gaañat booy tey laa yéemu kon booy bagage yi bi yaa ko géré waaw dëgg la maa ko géré yow jàmbaar nga waaw mais yow kii looy taxaw noonu rek kaay pompul ma scooter yi gaz poussière bi man fi nekk di pompe rek waaw ñëwal pompe rek dëkk bee poussière non booy gëlee nga waaw mais gis nga dëgg naa ñu liggéey rek gis nga man may see booy bu bëgg liggéey daf may neex si ndax ni may gis ne wala presque def naa dëkk yëpp booy dama dox dama gis lu nekk dëgg la ndax si nga avenir dëkk mu ngi si loxo xale yi dëgg la moo tax may see jeune bu bëgg liggéey daf may neex franchement jàmbaar nga quoi non nii rek waaw nii la ni ñu toll nii yëpp maa géré non nii la booy c'est vrai mais waxuma loolu de mais bële neex na ma de demal si waaw bii de sama benn copain moo fi indi barki démb booy yuusu quoi dama rek demal def war a def taw yooyu di ko jaay quoi da ngay jaay oui damay jaay nii ñaata la koy jaay waaw bii de 1 million 500 rek la ci borom 1 million 500 waaw fay naa ko dégg non amul benn problème mais nag man dafa am benn affaire boo daf may daanal de ma régime daf may daanal ah régime bi dama bëgg nga cux ko ma déglu régime bi amul problème ay boy loo wax ni na amul benn problème même ma woon ko mu xool régime bi non booy am nañu yàlla may wax dëgg yàlla ñun am na natt bu rëy mais Moussa lillahi wa rasuli mënoo ñëw bàyyi foo ñu fekk rek nga ñuy dégaame naan ñu ay borom oto bi nii ak borom nangam sangam yàlla ba génne loolu sa xel mi ah non waaye sa waay non waaye tamit booy te kaay ma xamal la de loolu yéemu ma de ngir yàlla ak yonent bi non booy vraiment maar loolu du rêvé loo gis du rêvé te booy yamul ci loolu de gis nga kër sànce mu doon liggéey benn femme moo ko moom booy femme bi tey bi ñu liggéey ba wàcc ba muy fay gaay gis bi mu ubbee sac bi 10 000 doo booy tuuti ma xam gaayan man ku ma ne woon jigéen dina am xaalis dama ko gëm waaw yaa ngi ñëw maa ngi fi ma wàccee woon rek waaw waaw grand alors loo wax ci régime bi non booy régime bi daanu naa lépp jàmm non nice mais stack impact mais waxuma loolu nag vraiment yow nice boy nga non déglu ma mais yow ku lay indil loolu conteneur dóoru yow duñ ko mën a dóoru daal conteneur dóoru waaw grand kooku boo ko fi indee balaa 2 mois ma jaay lépp xam nga sama voyage mujj bi bi ma jaaree Allemagne am na sama benn partenaire allemand boo xam dafa ma woon jox ay dóoru daa man miiru ma si dili yooyu si xam nga te xaw ma si dara quoi te franchement bëgguma jël alal jàmbur muy teg sama loxo moo tax ma ne ko loolu arrangé bëgguma ko mais moom bu nekkee yow mën nga ma ko dóoral waxuma dara mais bu ma duggaatee Allemagne di nga am ñaari conteneur grand fii boo ko xanaa xooloo atelier bi ay 2 roues rek a fi ne fii town ba town bi teg ñëpp ma xam ci 2 roues waaw ay pièces détachées léegi jàppal benn affaire laa jaay jàppal ni sa grand bu duggaatee biir Allemagne yaa nga ñaari conteneur de roues mais avant maa dem nga jox ma say coordonnées yëpp amul benn problème mais léegi affaire bi neex na xam nga mais sa grand dafa bëggoon ci tuuti ñam na de waaw amul problème yow lu ko jaay may atelier bi nekk na sa atelier bis ni ki tey ni nga ma gis nii nag caan daf may daanal c'est grave non jëlal fi caan rek nga téye ma la non téye ma la gaa yow baax nga de mais suma 4x4 bi bu ñëwee waaw
nga ne ko maa ngi ñëw léegi. amul problème dafa yàgg quoi. loolu dara franchement amul benn problème. maa ngi koy ñëw ok kala yaa ngi nii ok jaay booy. ok jaaf grand. mais sama waa ji moom kii borom baax la de. mais xaaral ma ñëw booy Pa Moussa ñëw ma séddu ko ci ndax moom sama booy la quoi xam nga rek xoolal ak léegi trop. waa ji moom moom fu ko Modou yëpp meloon moom kon Sénégal kenn dootul sonn. man damaa tiit. Moussa doy na waay booy suma ngay tarangale suñu kaw. eh booy moomoo ñu waay. yow lan la. waaye merde nga am a wës. mais da ngay tooñ wala lan gars tooñu ma. da ngay tooñ wala lan. waaye père ki la nga sonal waay. il faut mu wax. ay yow c'est que xoolal. yow boo jógee saa boo jógee li nga indi. tey bu tayee nga ni li ma génn bu subaa nga ni kat dimbali ma ngaan. yow may ñu ngaan merde ngaan yow. saa boo xëy li nga indi yow. yow saa ma toogee ci baa bi di expliquer rek nga may indi di ma jëm affaire defe naa la waaye. yow gis nga Moussa sa genre yi ñoo doon reykatu nit wala jaaykatu drogue yow. wala boog ah mais déglu sa li ma wax yow kay. non garaaw wuy ma. ah mais kii defe naa la ki dafa soxor waay. waaye dimbali ma ngaan ma defe yàlla kon yow jàpp nga ni man defe yàlla. noppil gi yàlla li yàlla. non yow xamee woo agresseur xamee woo reykatu nit garaaw waay. noppil ci ngay mujj. booy yow man li ne sama bopp moo newul sa bopp. loolu la ala jaral na la rey nit yow. waaw may ma ngaan gi yàlla wóos may ma ko noppil. ki dafa soof waay. voilà. non garaaw wuy ma Moussa. xaaral. beneen léegi jamal boo mën a. nee na nga fekk ko salon ba. non garaawul amul cool. garaawul coo jubul quoi garaawul. d'accord. garaawul coo jubul. gars yi am na yoo xam coo jubul. dara doo ma ko def man munoo ci man. non waay non xam nga da nga soof yow. ça va il faut nga comprendre ko tamit yaa ngi dégg. see baay tey dama cee daal baay ba moom. Dame Ndeye. te baay tey daal naa ci de. waaw. mais baay seex bi toogoon fii kan la. waaye kii de gaan benn kaw man la. jox daal ko yegg si nii xam nga. wàcc ci oto ñëw ma may ko mu toog ñu waxtaan. xam nga waa ji daal nee na ma daf may wàcceel ñaari conteneur. mais waa ji borom baax la de baay yow. borom baax la. 2 conteneurs nga wax de. 2 conteneur fii da ngay jóg. kan day job man. da ngay jóg baay baay yow waxal leneen waaye kan mooy job man. booy xoolal atelier bi xoolal atelier bi xam nga ne lii mënu ma ko boole ñaari conteneur u 2 roues booy. ba ma gérer yow nga gérer conteneur u 2 roues yi. waa ji daf may wàcceel ñaari conteneur fii. mais léegi kon man damay job de gars day yi. jóg fii. waa jeex na nelaw dafa war a jeex baay chaque jour di nelaw. léegi kon war naa mën di tax ay noir fi ma di ngénte. non ngénte comme gars yi bàyyi ah. wuyu ma nag xaalis jàmbur la dañoo wóor waaye yow jox ko fu bàyyi ñu job affaire non non ngénte tegee ko ne bàyyi ma ngénte booy taw nga fii xaalis fu ñu wàccee conteneur yi xam nga bu ñëwee mooy loolu nga gérer waaw mais ay affaire u ngénte yu mais léegi yow loolu nga wax de ah. yaay bañ dara bàyyi ma dugg talib mag lijjanti magasin. waaw loolu dara fi dara am dara la eh jaaral gaal waaw léegi rek chaque jour da nga koy rangati quoi. rangatiwuma kii moomuñu. non mais non. saa xool fii kër xëyit gontu mais ñun ñëpp dañuy ànd suñu ngëm. loolu la yow da ngay casse quoi yow sa waay toogal. mais tey man ataaya wu ma de non waxuñu wax ataaya xam nga la. waaw Moussa sa waa ji. léegi na fi jóge waxal ak moom. kan ci sa copain. waaw lan la xanaa moom daa gént di tey gën tudde. tey nee na oto bi mu gis da ngay bës bouton rek café gi xel. ni nga bëgg a dee waay. waxuma doon de. nee na 4x4 bi. ay bouton koy daw loolu ci avion lañ ko xamoon waay. wax na dëgg mais wóos yow da nga koo sonal yow sonal ba ci la non dama yow sonal. Moussa fu mu dofee yow yaa ko ràngat moom waaw ndax nit tam bu amee problème léegi. nit moom bu amee problème ñun ñëpp xam nañ ko waaw mais ñun ñoo ko war a mën a dimbali ñun ñooy copain moom la doo comprendre xam moom. ngeen man xam ngeen man dëgg rek laa koy wax. ay mais yow tamit sa dëgg gi nag dafa saf dafa saf ba am na am na nañ waxante dëgg. yéen a dëgg nag dañu dañu ko waxuma la sax nañ waxante dëgg ñun ñëpp ay gaañ lañ xam nga man su ma ko waxee dëgg mu ne dama ko bañ dama ko contre comme yow la gën a doon sa gaañ jàpp ci mu dem dalaxe sinon meeram dana ko ñàkk de. non man kay moom bu ma jógee moom foog ma dem waxtaan ak meeram quoi non demal loolu quoi parce que Moussa Moussa franchement sonal nañu quoi. sonn nañ trop mais quoi moom Ibo Thiane. joxamu caan. mais oui moomuñu quoi dinañ wax ak moom. lépp ak yow wax nga it ba ma fàtte baraada bi anam. yi ci biir waaw indi ko ak war nga beeg suuf saa xëy see fi gars ma damaa xëy ma yaakaar day jënd war ngaa suuf maanaam 4x4 bu ma gis. waa ji moom yàgg na de essayé rek bu mu demee ba léegi mënut a fexe ba ñëw